asalaamaaleykum rajo Mbour FM TV maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di ñaan nag yàlla sunu borom may ñu fekkewaat déwén incha allah bonne année bonne heureuse année ah macha allah ñu fekkee déwén ak ay wér yàlla may ñu wér ak fekke ak tal macha allah ñu dugg ci at mu bees mi bisimilahi rahmaani rahim eggalee ko alhamdulilahi rabil alamina di ñaan nag rajo Mbour FM yàlla suñu borom yokk ba yëg ko macha allah ñi fi nekkit yàlla yokk leen ba ñu yëg ko macha allah yàlla defal ñu jàmm ak naataange yàlla defal ñu cat làq nu fa yàq yeggul macha allah Mbour FM ñu ngi dikk ak yéen ci yu bees tàq Mbour FM mi ngi dikk ak yéen ci yu am solo waaw man nag maa ngi def fii ci Mbour FM TV waaw di def askanu lawbe di animé Galle Malaw macha allah ba mu neex di ñaan yàlla nag ñu may ñu fekke ak tal ñu fekke waat ko beneen année incha allah rabbi